بسم الله الرحمن الرحيم، وصلى الله على سيدنا محمد بن عبد الله وعلى آله وصحابته ومن لبى ودعا بدعوتهم إلى يوم يبعثون، ورضي الله عن خلفائه الراشدون أبو بكر وعمر وعثمان وعلي وجميع الصحابة والتابعين ومن لبى ودعا بدعوتهم إلى يوم يبعثون، ورضي الله عن آبائنا وأمهاتنا ومشائخنا وأقربائنا وأصدقائنا وكل من أوصانا واستوصانا بالدعاء إلى يوم يبعثون. إخوة المستمعين الكرام، أيها المشاهدون مع حلوار تي في، أقول لكم السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. سمبوك سخر درتيفون مولي نيو دي لزيارة دي لنيان اليال دي كساكوير تيان di and ak halwar tv di ci marques ma empreinte di ñaan borom bi subhanahu wa ta'ala lepp luñ fi wax djublu way bi yalla def ko ci umma islamiyye yeb rawati ki xam mo xalal xalat bi le di adja safura ak ay magam ak ay kilifam yi nga xam ne ñom la bokal liggey bu mag bi le tambali won nako ci li nga moy eto xam xam ak taxawayam ci bitim rew ñep xam ko masha Allah ta'ala li alquran di wax naan len ci goor ñi ak jigen ñi dañuy digal lu bax tay téré lu bon lolu moko poussé fu mu nek muy xej muy gestu de xejtu li nga xamne mom moy njariñ jami kon ñi ko wax juziti khayran wa kufiti sharran aja safura aya bi ne wal mu'minuna wal mu'minatu بعدهم أولياء بعد يأمرون بالمعروف وينهون عن المنكر الآية يدال دي نيو سنو خليفة شيخ محمد البشير دي نيو لب كيب كم جابوت أك لب لكور دي نيان بروم سنو تالا مو قد الفنم بايك في بچه كنم كنم ما شاء الله تعالى غير لي موي ليغيل الزاهد با الراغب في الاخر دي شيخ عمر فوتي رضي الله تعالى كون ليغيال بانغوك ندونو لانغوك نونو لي نيوي سي الحوار تي في دالدي باي سونو گت اك سونو گستو سي اسم الله العظيم بو ني اسم الله العظيم موي تور يالا بيغا خامني دا فا ماغ واخو ني نا نيون نيوني دا فا ماغ ديدت صلى الله عليه وسلم مون صحابي تي نغينا نيو مون لن لان موي اسم الله العظيم sahabatu al-kiram yi and ak mom gëstu ko borom xam yi gëstu ko nitu yalla yi dundé ci di ci ñaan di ci am taxé di ci am yokuté di ci am lu né ganna buñu joxé sen farata ismullahi al-azam bobu moy tambalé allahu la ilaha illa huwa al-hayyu al-qayyum kon liko teunk ñaari baat la moy al-hayyu al-qayyum la ilaha illa allah moy tax julli mëna am لا إله إلا الله مويتخ نغمنا جينا أسك لا إله إلا مويتخ نغمنا أوف لا إله إلا الله مويتخ نغمنا أجمك بلول أمول لنن دوكو منا دف ينان بوكو بوليك الحي القيوم موي جبلو نغ بروم بسم الله تعالى تلمو بغتش يو بوكو سي نياني مودال دي لكو نانغول مويتخ بودي أبي القرآن الكريم ding ci fek ci ay yoni yon borom subhanahu wa ta'ala di tudde ismullahi alazim ci ludul allahu la ilaha illa huwa alhayyul qayyum nga dem ci sar bi gëna mag ci alquran muy a'zamu sura nga fek ci a'zamu aya sura bi moy baqara aya bi moy ayatul kursi tambale ci allahu la ilaha illa huwa alhayyul qayyum jeexi encore ci kawek borom bi ak magay borom bi ci al ali al azim kon bo xole jurum fukki bat yoy yep limuy eumb ak li ni ci biram yep du len ludul magay borom bi subhanahu wa ta'ala kon kan ak ayatul kursi bi yep jarul
jang mais gennel allah la ilaha illa huwa al hayyul qayyum wala nga teunk ko ci ya hayyu ya qayyum bi rahmatika astaghis allahu akbar mota sallallahu alayhi wasallam kiro badar mu ñaané ci ya hayyu ya qayyum mu ismullahi al azam mu jural ko yalla yonne ko renfort bu joge ci kaw asaman ben bi nek junni ci ay malaka te ben xejul ci nit ben bi nek ñet ben bi nek juroom mune wa ma ja'alahu allah illa bushra allah def mako lul gi begele ko sayyidina muhammad ngir dalale ko seen deggu ya ak seen xol ya wala tat ma inna bihi qulubukum sama ndimbal mo joge ci sama ci man ñew ci sama jang wa man nasru illa min indillahi al azizil hakim allahu akbar kon yu aji deglu ji ci ismullahi al azam kon mu ngi ci suratul baqara ci ayatul kursi ismullahi al azam ci tambalik suratul ali imran fi borom bi de waxe بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الله لا إله إلا هو الحي القيوم كون اسم الله العظيم أبعد نتشي تنبليك آل إمران نقدم سورة طه آية 111 111 برام بدي وقت فهو عنت الوجوه للحي القيوم كون اسم الله العظيم أبل القرآن ding ko fekk ci ay yu bare bare way fi la gëna ragne ko nak fi nga xamne fum lañ ko mëna soxlé ci al hayy al qayyum mota abu hurayra neena ding ko fekk ci subhana rabbiyal azim si subhana rabbiyal azim day nekk li taxaw taxawayu ismullahi al azam mune bo ñewé ci ya mughisu aghisni sahabu magba anas nga xamne ku jégué won sallallahu alayhi wasallam la don ko taxolu bari neena koku foko lol di nga xamne moy ya mughisu aghisni ismullahi al azam la kon bu fima tollu ni ci ya hayyu ya qayyum ci allah la ilaha illa huwa al hayyul qayyum mom moy ya hayyu ya qayyum alif lam mim allah la ilaha illa huwa al hayyul qayyum balay ismullahi al azam moy ya hayyu ya qayyum nga ñew ci wa anat al wujuh lil hayy al qayyum mujahad li ism allah al azam li yu ajdeklu ji sallallahu alayhi wa sallam don wax sahabi te ngeena ñew ma wan len afala adullukum ism allah al azam yunaka bala ya rasul allah akay ñu lay deklu wax ñuko moy dem len ci ñaanu yunus ba muy la ilaha illa ant subhanak inni kuntu min az-zalimin lol li nga fekk mu nek ismullahi al-azam kon yu aji deglu ji ak sa mbokk sahab do tifon ñu ngi nek nak yow rek ci al-qur'anul karim ak ci sahabatul kirami ak ci suñu sang bi di sayyiduna muhammad sallallahu alayhi wa sallam mu di ñu xamal ismullahi al-azam kon bo ubbe al-qur'an wala nga julli ba sortal wala nga tok julli wulo di xalam di xalat sa borom xamal ne yalla amna turum yo xamne boko ci uyo boko ci oye mu uyu la boko ci ñaané mu may la allahu akbar mu bari yermande mune samay ñaari tur yaangi nonu moy al hayy al qayyum kon ki nga xamne yahtaju ilayhi al kull wala yahtaju ila ahad koku moy as samad mawlana subhanahu wa ta'ala kon bokku na ci ismullahi al azam biñu taxawé ci waxtan bu jëk bi moy nga ne ko mom moy allah mom moy al ahad mom moy as samad yahtaju ilayhi al kull wala yahtaju ila ahad borom subhanahu wa ta'ala ñepp ka aajo ñepp ko soxlo mom soxlo luñu dara mom borom subhanahu wa ta'ala koku moy mawlana subhanahu wa ta'ala mota boy jang khul wallahu ahad sar bi gëna gatt ci al qur'an yang koy tambalé allah al ahad as samad allah al ahad as samad kon bo ñew fofu di nga amat encore ismullahi al azam kon yo aji deglu lan nga ci jange ci ndirign biñ lay indil tay ci halwar tv moy nga bayyi xel ci li nga xamne mom moy ismullahi al azam ñu ñew nak ci lan lañ koy ñaané ak fan lañ koy ñaané ak ay ngeeneelam nga xamne nitu yalla doon nañ ci ñaané comme niko sallallahu alayhi wasallam jangale ñom ñu di ci doon andat diko def
fofu lañuy taxawle mbind mi di wax aqulu qawli haza wa astaghfirullah li wa lakum wa lisa'iri almuslimin min kulli zanbin wastaghfiruh innahu huwal ghafurur rahim wassalamu alaykum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.